mooy ki nga xamante ni tey mooy le maire de Dakar ñu ko woowee Barthélémy Dias mooy ku ñu bett mooy ku ñu rusloo mooy ki nga xamante ni tey mérité wul li ñu ko jox parce que ndax am na conscience que ni moom mooy maire Dakar ndax faluñu ko woon pour mu am arrogance mais faluñu ko woon pour mu jaay indiscipline bu notoire mais faluñu ko woon aussi pour muy def ni damay wax lu ma neex di wax ni moom Boy Town la li ma bëgg mooy yàq dara Boy Town yi parce que ñu xam nañu Boy Town ay borom idée lañ ay borom xam-xam lañ ay borom xel lañ ay jàngkat lañ mais ñu mën a sañse lañ mën a sol lañ te ñu intègre lañ te civilisé lañ mooy un Boy Town du ko xam ne c'est un vagabond day wax lu ko neex di saaga ay nit kooku def xamul bokk la suñu ndax ñun ci xam-xam la ñuy demee en fait. Deuxièmement ñu am lu ñu metti parce que réew mi il faut que ñu xam ne injure publique délit la infraction la te nul n'est au-dessus de la loi mais dafa am ñoo xamante ni bi ñu faloo ba léegi dañ ni ñoom dañu fexe créer benn stabilité ci dëkk biir Sénégal ba le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko duñ gouverner normalement dañoo xamul li tax xamuñu mooy ñun ñooy garanti le projet ndax xanaa ñun patriotes yi et les sympathisants et les militants xanaa war ñu am ñàkk fayda gu toll ni xeex lii ak Macky Sall mu tegal ñu ay chars de combat am ministre de l'Intérieur bon ni Antoine Diome am lu fi yées ay Moussa Fall ñu lañ nekk fi ñu xeex ak ñoom dugg ci kaso ñi ñàkk seen bakkan ñi am ci ay blessures ba ñu jox leen réew mi ba pare ñu war toog nag croiser les bras bàyyi ay petit analphabète femelle di def lu neex ci biir dëkk bi naan dañuy déranger wala dañuy jima saaga loolu moo ngi fi jàll. te ñu wax leen nee nañ lu ndaw le président Ousmane Sonko kenn amul fayam te maa ngi jël témoin sénégalais yëpp li tax ma leen jël témoin mooy que ni yéen ñëpp gis ngeen bi ñu convoqué Barthélémy Dias tribunal Sonko dafa def moom frappé jour boobu dafa ñëw ba ci moom mu gaare oto mu Ousmane Sonko bi mu gaare otoom mu wàcc oto bi ni ko Barthélémy mu ngi ko naan mu ngi ko toogal ci ginnaaw man ma dem toog ci kanam Ousmane dem toog ci kanam bi mu toogee si kanam la moo ko fa dal bal lañu dóor ci vitre bi heureusement moto ñàkkul bakkanam te tey bu ñàkkam bakkanam ñun ñëpp ñu ñàkk te moom Barthélémy Dias jaru ko woon tey kon ñun li ñuy wax xam nañ ko kon ngor goog mu ko lebal mu xëy fay ko njaam gu mën nii moo tax Sénégal yeeg Boy Town la ñëpp xam ne Barthélémy Dias c'est un traître mooy jaatul dara ci Sénégal as néew bi coalition amoon ñoo amoon ci yaakaar këpp na yelwaan bi parce que xanaa nit un jeune du dem di jël sama carte man la ma koy voté comme dafa indiscipliné comme daa arrogance ma koy voté sama carte loolu jeunesse sénégalais war na ko dépassé je pense que nag li ñu bëgg a jaay ñun Pastef comprendre nañ ko parce que li mu bëgg mooy mu ko dégg muy wax di ko bàkkoo ndax ñu ngi fàttali histoire ak Ndiaga Diouf kon li muy bëgg a wax di ko bàkkoo mooy que ni def naa fi mbir tribunal daan na ma condamné na ma mais dara fekkuma ci kon maa ngi continuer ci violence boobu mais maa ngi continuer indiscipline boobu noonu loolu lañu bëgg a jaay ñu koy wax ne ñun ko ñun duñ la wut ci terrain bu parce que ñun leer nañ xaju si yow côté bi gën a ndaw li ñu ko def ci diggante at yi mujj yi ki ci gën a ndaw mën na liggéey sa problème dégg naa ko nag muy wax ay menaces di wax ne moom le 30 dañ dem tribunal Tambacounda monsieur Barthélémy Dias man ma xamee Bilal Diagne nee naa la 29 man damay fanaan ji. ñooy ànd ma ak yow. te gis nga li ngay jaay man dama tribunal dem parce que ñu ay républicain lañ su la neexee nga dem tribunal am nga ci droit ñu amuñu problème boobu mais man damay dem soutenir les patriotes de Tambacounda xaar leen ne seen leader rek ñëw défendre sa projet défendre leen bu fekkee nag nga ñëw wala yar ñu la bàyyi mais boo ñu wala esprit ñu duma la parce que ñun mënoo ñëw jaay dara lu ñu saf mënuñoo jaay dara lu ñu saf bu dee fit ñoo la ëpp parce que moo baal parti bu gën a compliqué àdduna am nañ ay imam am nañ ay doomu daara am nañ ay doomu jàngu bi église bi am nañ ay cadre am nañ ay militants am nañ ay xeexat am nañ lépp parti bu complet la Ousmane Sonko nag bi nga bëgg nag daf ko sa morom àdduna du neex ba mu nekk sa morom ndax yow maire nga man maire laa te li nga wax nii dinaa dëgg sa bopp man la 29 man dinaa fanaan Tambacounda man di laa jaate te luñ leen mës a wax ci Sénégal yi xam nañ ni teg nañ seen bët ñun duñu waxantu di arrière wala ñu dellu ginnaaw ci li leen wax fii loo fi indi rek fekk ko fi bu dee da nga jaay war Far West soyez les bienvenus welcome ñun pare nañ ci lépp ak yow ci lépp lañ pare ak yow
dañ la wax Ousmane Sonko c'est fini le capitaine du projet garde le combat boobu noonu te ci moom ngay yem